ma jug soobu attay saak si barkeeg ndam yu rëy si barkeeb sa mboolem seex bu rango samay tay ma jug soobu attay saaku barkeeg ndam yu rëy si barkeeb sa mboolem seex bu rango samay nag bari doole lool nee na bari na ci ay riwaaya yu am ci bis bi waaye nee na diine joo gis yàlla jox na ko téere yàlla it jox na ko bisam boo xamee ni moom la ñuy màggal nee na xeet wu nekkit am nga sa calendrier kon nag sëriñ bi nee na mu mel ni nun jullit yi fii la sunu calendrier nee na am ci nag jullit yu ñàkk fayda dem nañu sax ba tam xarit gi ñu koy génn ci lislaam te nee na pourtant jullit bu mu ci doon ustaas bu mu ci doon imam bu mu ci doon su 31 décembre jotee am na koy wax bonne année ñun nag bii la ñu am bii ci la ñuy jàpp sunu koor ci la ñuy séentu tabaski waaye it ci la ñu amit fukki fan ak juróom-ñett ci safar loolu yëpp ci sunu calendrier jullit ci la marqué wu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool am na ñuy wax ni daawu ko woor bisu asura bi dafa yéene woon ni su déwénee nee na dana woor niki bisub démb mooy bis bi ñuy lekk cere yi woor it bisub tey jii di bisub asura waaye nee na njuumte la yonent bi bisub asura bi daf koo mus di woor nee na daa yéene woon nag ni su déwénee dana woor barkeelu ci bisub juróom-ñeenti fan bi faf yàlla def ba mu delsiwaatee mu fekk ko aljanna kon nee na loolu nee na ku ko man nga def ko ñun dañoo lënku ci taalibe nee na lu nu def loo nu def lu nu bàyyi loo nu bàyyi te nee na Serigne Touba moo nu fonkloo bis bi kon Ashura tam xarit fu mu nu fekk daanu ko màggal nee na Baxdaad nag nun ñoo ci raw nee na boo seetee taarix yi la xewoon lépp ci léegi bi muy tënk rek di résumé bu gàtt boobu nee na la xew yépp ma nga xewe woon ca Bagdad ca Irak kon nag fii fu ñu ko war a màggale la nee na xew-xew bi nag nee na ahlu bayti la rek muy dox ba tey jii nu toogaat fii nga xam ni ahlu bayti rek moo fi toogaat di dereeti yonent bi mooy ndaam a jege buur ba doy ka ca tool ba far di buur ba yow Sëriñ